alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. a'uuzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah alqaa'il fi muhkami tanzili ya ayyuha nnas inna xalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda llahi atqaakum inna llaha alimun xabir wa sallallahu wa sallama ala mabuusi rahmatan lil alamin lazi qad aqa bayna al muhajirin wal ansar sayyidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lazi ba'asa rabbuhu bil haqqi basiran wa nasiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan muniran wa bashiril lazina amanu bi anna lahum min allahi fadlan kabiran wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya himmata shaykhi uhdari lana bi hadha al-mahdari wal ta'ti fi bi nasratin ta'ti lana bis safari subhanaka la ilma lana ila ma alamtana innaka anta alimul hakim wa radiyallahu ta'ala an qutbil maktum wa barsaqil muhammadiyal mahlum mumidul awliyai sirran wa jahran lasi la yasrabul wali wa la yasqa ila min bari miladun adama ila nasatil alamin sayyidi wa mawlaya abul abbas mawlana ahmad tijani sharif radiyallahu ta'ala an wa radiyallahu an warisu sirrihi wa majmu suni الذي قال وزم ورا الحق لما لو ذكرته يريق دماء من إقال الموالية شيخ الإسلام على إبراهيم كولا خير تجاني أخوكم في الله يا إخواني أخوكم في الله محمد كان عبد المختار المهتسم بعبد الله المتين إن يومنا عاصى يوم الجمعة 15 دجنبر في سوري فرنسا العام 2023 في ميلاد عيسى ابن مريم نصوركم ونسلمكم بكل واحد منكم باسمي وعيني aqulu lakum salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu ilayna wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu sante yàlla mi nga xam ne moo ñu wax nañu maa leen bind ngeeni góor ak jigéen waaye ma def leen ngeeni ay xeet ak ay giir fa tabarakallahu ngir ngeen xamante ki gën a tedd si yéen mooy ki nga xam ne mooy ki gën a ragal yàlla fa tabarakallahu borom boobu nag moo ñu wax nañu fa tabarakallahu ñun jullit yi ay mbokk lañ nañu rafetal suñ mbokk gi innamal mu'minuna ikhwatun faslihu bayna aqwaykum nee na ñun jullit yi ay mbokk lañ nañu rafetal suñ mbokk gi mbokk yi ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko gannaaw buñ bàyyi ko ci aadama yàlla wax nañu moo ñu def ay xeet ak ay giir fa tabarakallahu ñii mu def leen ñu nekk ay arab ñii mu def leen ñu nekk ay ajam ñii nekk ñu xonq ñii nekk ñu ñuul waaye ànd gi lu mën a xew rek yonent bi waxoon nañu ne ñu laa fadala bayna al arabi wal ajami wala li ahmarin ila li aswadin ila bi taqwa arab gënut ku ñuul ku xonq gënut ku ñuul lu ku gën ci ñun rek ragal yàlla la gënee moromam kon mbokk yi xolof dafay wax ne nit ki li muy gënee moromam buy sangu du ko dindi loolu mooy xol te xol yàlla wax nañu nañu bés a ngi ci bis yi boo xam ne buñ sa yeggee alal du jariñ doom du jariñ lu dul koo xam ne dafa ñëwee ci yàlla xol boo xam ne xol bu set la bu sell la al yawma laa yanfa'u maala wala banuuna ila man atala bi qalbin salimin alquran waxaan nañu ne ñu yawma yafirul maru min aqi ummi wa abi wa sahibati wa banni li kulli imrin minhum yawma sin sahnun yughni bés a ngi boo xam ne mbokk dana daw mbokkam yaay dana daw doomam baay dana daw doomam sa dëkkandoo dana daw moromu dëkkandoom ndax su boobaa la koy waral mooy kenn ku ci nekk bis boobu bu kerogee sa bopp daf lay doy li kulli imrin minhum yawma sin sahnun yughni ku mu ci ñun rek bu boobaa rek sa mbiri bopp daf lay doy su boobaa dafay mel ni fa tabarakallahu ba yàlla jëlee siraat gàcce ko ci kaw jaanama wax ne wa amtaasul yawma ayyuhal mujrimun alam ahdi ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an a'buduni hadha siratal mustaqim wa laqad adalla minkum jibalan kasiran afalam takunu taqilun hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun aslawa al yawma bima kuntum takfurun al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun ci suratu yasin bés bi nga xam ne yàlla day berkaacoor yi ndax yàlla fa tabarakallahu siraat ci jaanama la koy gàcce ndax waxal na ko boppam wa inna minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan ku mu ci ñun da nga jéggi siraat jaar ci kaw siraat yonent wax nañu ne ñu wa yamuru ala siraati kal barqi booy jéggi siraat dafay mel ni melax
su fekkee aji gëm yàlla nga su fekkee gëmoo yàlla nag booy jéggi siraat sa jéggi gi mooy gën a yéex kàkkataar su boobaa nag yàlla dafay ber ñi gëm yàlla ak ñi daan rafetal seen diggante ak kàccoor yi moom lay wax ne waam taasul yow ma bisab keroog dañuy ber ayal mujrimuuna ñoom ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi yàlla ne leen alam aadi ilaykum kanaa waxuma leen woon ne yaa bani aadama yow doomu aadama ala taabudu saytaane bul jaamu saytaane mooy lan mooy yow nga jàpp ne yow yaa gën ñëpp mooy nga jàpp ne yow fa tabaarakallaahu àdduna bi nga fee war a nekkee lu la neexee yàlla sant la ne la na nga ma jaamu na nga rafetal sa diggante ak say bokk na nga rafetal jëmee ci say bokk na nga rafetal jëmee ci sa mbokkam julit soo ko tenee na nga ko dimbale soo ko mënee wax ju neex sarax la ci yow alkalimatu tayiba sadaqa baat bu tey wax ju tey sarax la yooyu yëpp nga ne ko fa ñukk wan sa bopp wan ginnaaw sa borom wan ginnaaw it say morom wan ginnaaw sa borom wan ginnaaw it say morom damaa wax ne doomu aadama bi bu fi jugee ñi di ko seede wallahi li ne ci moom yàllaa ko gën a xam mais yàlla li mu bëgg mooy doomu aadama yi yëgante li mu bëgg mooy doomu aadama yi toppante li mu bëgg mooy doomu aadama yi bàyyiwante xel moo tax mu bëgg doomu aadama yi seen biir bàyyante xel googu ak seen biir yëgante googu mu bëgg ñuy jaxasoo di demante di dikkalante di sottante xalaat di bëggante di yërëmante ku te ne moroomam dimbali ko ngir lan yàlla mën ñoo yërëm ngir yàlla mën ñoo yërëm waaye doomu aadama bu fi génn àdduna bu neexoon yàlla mu digal yonent bi ne ko ku fi génn àdduna bu leen wax ci moom dara sang leen ko julle leen ko denc ko waaye doomu aadama bu génne àdduna nit ñëpp taxaw ñu ne ana ay mbokkam ñu ne ñu ngi nii ñu ne kon nag mbokk maa ngi nii tëdd kaay leen say mbokk rek ñoo lay seede boo faaliwul say mbokk boo lëgee kan moo lay seede boo toppatoowul mbokk gi ni mu waree boo lëgee kan moo lay seede say mbokk li war sa diggante ak ñoom boo ko defut boo lëgee nu ñu xamee ne yow ku baax nga te buñ ne nit baax na ñu ne mbaa mbokk yaa ko wax ku la mën a tagg ku mooy sa mbokki bopp yi ku mooy sa dëkkandoo yi naafeq la sa mbokki bopp yi ñoo mën a wax sa mbaax gi ndax ñoo la juddale ñoo la yar ci seen biir nga yaroo boo xamee njariñ xam nañ ko boo baaxee xam nañ ko boo bonee xam nañ ko boo mënee muñ xam nañ ko boo munta muñ xam nañ ko boo mënee jëlale xam nañ ko boo munta jëlale xam nañ ko boo jubee xam nañ ko boo jubul xam nañ ko kon sa mbokki bopp yi ku leen gën a xeey gannaaw sa mbokki bopp yi sa dëkkandoo yi ku leen gën a xeey yonentu mu ne Jibril ñëwal na ko di ko dénk dëkkandoo ba mu foog ne dëkkandoo bu génnee àdduna moromu dëkkandoo mën na ko doon maasala Jibril yu sinu bil jaari ata zanna anu sa yaaris kon mbokk yi ku fi am lépp say mbokk kon mbokk yi nañ jàppante mbokk yi nañ baante xel yàlla bi mu ñuy indi fii pour xamante la xamante bi bu fekkee duñ dem lante duñ dikkalante duñ sottante xalaat su boobaa xame gi jëriñul dara te wax naa ne mbokk gi li ñu ciy jëriñ fii la mbokk bu ko yàlla wàccee ci àdduna daf na ko yow yàlla wàccee nga ma fuñ may dogee mu ne ko demal ku la jokk ma jokk ko ku la dog ma dog ko kon yonentu wax na ne laa yadxulul janna qaati'u rahim ku dog mbokk doo dugg aljana ak mbokk képp ku koy dagg doo dugg aljana ak noo ko mën a daggee te jàpp ne yaa gën say mbokk toog sa kër demoo ci ñoom dagg mbokk la wax ci ak mbokk lu koy yàq dagg mbokk la dugg ci ay diggante di leen jaxase bañ fenquloo dagg mbokk la di xeex say mbokk dagg mbokk la ak noo ko mën a defee kon nag mbokk yi damaa wax ne fa tabaarakallaahu ak mbokk kenn ku ci ne war nga cee ji loo xam ne waxtu woo fi bàyyeekoo rek bëri yi taa xol yi sëngeem loos yi sëngeem bopp yi loxo yi ñu dat leen ci bopp yi ñu ne lu tax ah yéen seen mbokk mi lu tax ñu ne dañoo xamatul fu ñuy jëleeti ku mel ni moom ci mbokk gi nim ci xattanee woon nim ci baaxee woon nim ci laaye biiroon xalalam du ko fekkee xalaatam du ko fekkee ab tànkam du ko fekkee foo ko fekk mu ngi dox ci mbokk gi mu ngi wax lu baax mu ngi def lu baax mbokk yi àdduna loolu lañ fi am képp koo xam ne sa tànk bi jéemoo cee dox lu jëm ci lu baax ci bokk sa làmm ñuy jéemoo cee wax lu baax ci bokk léeg-léeg yàlla wërsëgal mu bëri mu néew say mbokk jaruluñ la ci dara na nga xam ne yow bokk nga ci yonent wax ne doo dugg aljana ndax yaa dagg mbokk te kuy dagg mbokk yonent ne doo dugg aljana kon mbokk yi yow mi may topp maa ngi ci muxtaaru hadis ci page 42 qaala alayhi salaatu wasalaam maa ngi ci hadis boo xam ne ibnu xayaan moo ko génnee jëlee ko ci anas mu ne inna allah taala sailu kullu raahin ama astarahu afisa salika am dayahu hatta yusalu rajulu an ahli baytihi rawahu ibnu hayaan an anas jëlee nañ ci ibnu hayaan mu jëlee ci anas muy wax ne yàlla borom bu koy bi wax na ne danaa laaj bépp càmm danaa ko laaj lam doon sàmm kon nag na ngeen wëttu
na ngeen wëttu seen càmm yi ba ci góor gi nga xam ne sax waa këram moo leen xilif yàlla mu ne na ngeen teet seen nit ñi ni nga leen di sàmmee. kon bokk na ci sàmm sa waa kër nga teg leen ci yoonu baax, bokk na ci sàmm sa waa kër nga fexe ba lu neexul yàlla ak ab yonentam duñ ko def, bokk na ci sàmm sa waa kër nga fexe bañ xam ne yàlla fa ñoo wàccee ci àdduna pour ñu xamante, pour ñuy jokkalante, pour ñuy doxante. boo leen gisee ci naka su dul noonu nga xool leen yedd leen ne leen dee leen dem ci seen mbokk yi, dee leen wax ak ñoom, xamu leen lu leen xëpp. seen mbokk yi ñoom ngeen xam, bu ngeen xewlee ñoom ngeen a gis, bu neexee ñoom ngeen a gis, bu naqaree ñoom ngeen a gis. boo leen gisee ci lu xuuteeg lu yàlla santaane nga xool leen tax leen kere leen ko, di leen digal ñuy julli, di leen digal ñuy saraxe, di leen digal ñuy jokk bokk, di leen digal ñuy rafetal jëmee ci seen i bokk, di leen digal ñuy rafetal jëmee ci seen dëkkandoo. loolu dëkkandoo bu nekk moom la war, te loolu borom kër gu nekk yàlla dana ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. hadis boobu Ibnu Hayaan moo ko wax, mu ngi ko jëlee ci Anas. waaye daan inna Allaaha taala kataba fi umil kitab qabla an yaxluqa samawati wal ardi inni ana rahmanu xalaqtu rahimu wa wasaxtu laha asman min asmaayi fa man wasala wasalahu wa man qataa qataatuhu. yàlla mu ne man yàlla mu kawe mi bind naa ci ndayi téere bi muy fatihatul kitab, bind naa ci moom laata may bindat asamaan ak suuf. bind naa ci moom ne man yàlla man maa yërëm ku ko neex ci àdduna, waaye maay ki nga xam ne maa bind ak bokk wàcce ko waaw ci ñoo xam ne dañuy xami tur ci ay tur. maa bind bokk wàcce ko ci ñoo xam ne dañuy xami tur ci ay tur. misaal mooy maa wàccee bokk ci ak góor ak jigéen ci ñoo xam ne ñii dañuy tudd nii ñii tudd nee. ba ma ko wàccee nag ma teg ci ne bokk mii day man yàlla maa ko tuddee sama bopp, képp ku ko jokko ma jokko la, képp ku ko dog ma dog la. hadis boobu Tabaraani moo ko génnee, mu ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Jarir ci la ko jëlee. Jarir moomu fa tabaarakallaahu moom moo jëlee ci yonentu, Tabaraani jëlee ci moom fa tabaarakallaahu. kon mbokk yi képp koo xam ne gëm nga yàlla na nga xam ne mbokk yàlla ko wàccee dañ ko war a jokk, boo ko jokkoo yàlla jokk la, boo ko dogee yàlla dog la. fa tabaarakallaahu yàlla wax na it nañu ab jullit de du sobewu, na ngeen xam fa tabaarakallaahu ak laab. te laab googu képp ku koy def sa xol day laab, te sa xol bu laabee doo xam koy xejji, doo xam koy xajjale, doo xam koy bodd, doo xam koy mere. da ngay nekk nit koo xam ne insaanu kaamil nga ne nit ku mat koo xam ne koo gis da nga koy bëggal sa bopp, au lieu que sax yow xam nga ndax moom bëgg na la wala bëggul la, waaye yow bu la bëggee bëgg nga ko, bu la bëggul bëgg nga ko. loolu nag li koy waral mooy taxoo laab. képp koo xam ne yaa ngi taxoo laab boo gisee sa mbokk da nga ko bëgg. moom lay wax ci hadis boo xam ne Buxaari yu moo ko solee ak Muslim, innal mu'minu laa yanjisu, mu ne ab julit daal du am sobe. kon képp kuy taxoo sobe na nga xam ne ak julit nekku ci yow. waaye dan qaala taala inna Allaaha taala lama xalaqal xalq kataba bi yadihi ala nafsi inna rahmati taxlibu xadabi, rawahu Ibnu Maaja an Abi Hurayra. jëlee nañ ci Abi Hurayra moom mu jëlee ci Ibnu Maaja mu wax ne yàlla nee na ba nga xamee ne bind naa mbindeef muy aadama, bind naa ci sama loxo ci moom ne bind naa ci sama loxo ci moom ne ko yow sama mbindeef mii di doomu aadama, maa ngi lay xamal man yàlla ne sama yërmande not na sama mer ci yow. kon képp koo xam ne fexe nga ba meram yàlla notarti ko ci yow yaa notarti mbiram yàlla waaye meram yàlla, waaye yàlla moom yërmandeem ji la bëril mu not meram gi. soo fexee nag ba yërmande ji féete suuf mer mi not ko, yow na nga xam ne yow yaa def loolu. te dagg mbokk bokk na ci li yëkkati meram yàlla. fa tabaarakallaahu ray bakkan te fekk yaa ko tey bokk na ci li yëkkati meram yàlla. dugg ci lislaam ba mu yàgg nga murtad génn ko bokk na ci li yëkkati meram yàlla. fa tabaarakallaahu bokkaale yàlla bokk na ci li yëkkati meram yàlla. fa tabaarakallaahu bépp xeetu ñaawteef boo xam ne dafa xaraam boo ko defee rek bokk na ci li nga xam ne yow mi ko def na nga xam ne bis bi nga ko defee waaw fa tabaarakallaahu not nga yërmande yàlla ci kaw meram yàlla. te meram yàlla moom la yàlla notoon te yërmandeem ji la ko notee woon. kon mbokk yi fa tabaarakallaahu nañ xam yërmande, nañ baax, nañ jub, nañ bëggante, nañ xóoluwante, nañ soppante, nañ doylooante, nañ jokko ak bokk,
nañ koy dox nañ koy wax ak mbokk buñ ko doxul waxuñ ko mbokk nekku fa tabaarakallaahu ñu ngi nuyuwaat suñu baay fa tabaarakallaahu fan yee rek dugg na di waxtaan ci lu mel noonu ba sant ñu ne nañ ko def ñu ne kon nag incha allahu taala ajjuma biir ñëw nasiha bi ci loolu lay ñëw mooy lépp loo xam ne dafay defar bokk wala lu koy jokk lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci jàmbu xeebu bii ngeen xamante la aqukum fii la Muhammad kan Abdul Mukhtar al muhtasim bi abdillahi matin allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin bi barakati allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad allazi tanalu bi uqul wa tanfariju bi kurub wa tuqda bil hawaij wa tanalu bi raqai wa husnul khawatim wa yutasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa ashabi fi kulli lumatin wa nafsin bi adadi bahda kulli mahlumin lak اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار عظيم إن أريد إلى الإسلام ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكل وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخوكم في الله محمد كان عبد المختار المعتصم بعبد الله المتين